waaw Alioune moom ndeysaan xeexkat la jàmbaar la réew moom réew la bëgg li ba ko noot jaay ko doole lan la Alioune Tine def dara waaye réew mi ñi koy jiite dañoo bëgg xaalis bëgg suuf bëgg donkaas gi Sénégal ne leen déedéet jeexal ngeen loolu tax mu métti xam nga nguur bu dafa neex boo ko ñoree ñàkk da ngay jaaxle dof sama gars yi dañoo dof nguur a nawet ñëpp dof léegi waaye di leen faj dañoo dof di leen faj maa la ko wax bu dee lu ñu yoon Alioune Tine Alioune dafa yoroon ngànnaay da doon xeex da doon dóore dafa leen ñëwee nit Alioune Tine tooñul kenn doolul kenn rayul kenn ku ko tudd da nga ko tooñ xanaa kay yore na mouvement bu am doole bu tere Abdoulaye di nelaw mouvement bi Alioune Tine yore ñu yore ko bokku ci moo tere nelaw góor gi xee bi waaw yow ku jóg ñu jaay Sénégal gi ñu bokk moom ko ñii di cuune dañuy leen bàyyi réew mi dañuy leen duma jëlee leen fi Sénégal ki ko jiite dafa jaaxle bu jàppee Alioune Tine lan la def mën nañu jàpp ñu ñëpp kon investisseurs ñu ñëpp la di Alioune Tine rayul dóorul xasul saagawul waaye am na fu lay xeex pour réewam jëm kanam pour góor gu màggee gi fi nekk waratu fee nekk jóge fi waaye day dafa jóge de nii wala naa rek nag Sénégal kenn moomu ko suñu bien commun ñoo ko bokk li ñu bokk nag dañ ko bàyyi kenn foqati ko sàcc ko di ko yóbbu dañ koy digale ñoom waa de moom du fi présenté wu moom du bàyyi ko réew mi yëpp lay tooñ Sénégal moo sonn Sénégal lañ bëgg a toroxal Alioune Tine El Hadji Diouf keneen ak keneen xeex rek ba góor gu màggee gii xub bi daas jóge fi mënatul na bàyyi amatul doo nekk fi na bàyyi sonal nañu Sénégal ngi tàkk ndax moom bu bëggee jàmm na dem